asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci seen tur ak seen sant. Gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi am mbégte bu baax ci bis bii nga xam ne ñun ñëpp daje nañ fi tey te muy bis boo xam ni kenn ku ne xam na ni lu mel nii am ko yombut. Kenn ku ne tam xam na ni lu mel nii def ko yombut. Ma leen ci ndokkeel yéen ñëpp kenn ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant. Di am mbégte bu baax nag ci ñëw fii samay bokk fekk ma fi muy Serigne Fallou Mbacke mii nga xam ni doomu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la muy ku bëgg Ousmane ma xam ci lu bëree bëri heure bu ne woo na ma ko di ma wax mbiru Ousmane mooy sëñ Fallou mi ngi nii taxaw. sëñ Youssou Dieng di sëtu Serigne Issa Dieng sëñ Modou Mbacke di sama rak ak sama doom ñoo ànd ak ñeneen ñoo xam ne ku ñuy wax Alassane Diagne Ngey Loum Abdou Ndiaye ñu bokkoon taxaw te bokk daanaka mën naa wax ci Pastef lañ bokk léegi. Bis bii bi ma duggee dafa am lu ma fàttali bis bi dafa am lu rëy lu ma fàttali mooy 2012 bi waa APR bëggee def Macky Sall seen candidat Dakar gépp wër nañ ko pour bëgg fuñ defee lañ doon def mënuñu ko am. Ba mujj Cheikh Mbacke laay moom lañu woo moo leen lijjantil fañ ko doon defee ci jàmmalaay Dakar gépp war nañ ko mënuñu woon a am fuñ ko defe kero Moustapha Cissé Lo moo ñëw ba Daaru Musi andil ma sama invitation d'honneur ni ma Macky Sall nee na bu sañoon da nga ñëw buñ koy invité ca place Amalaay. Kon su ma ñëwaati fi 2023 ngeen di investir Ousmane Sonko invité ma fi sama xel dana dem ca bis boobu. Kero bi may dem jàmmalaay kër Ousmane Tanor Dieng laa jógee keroog maa ngi moom ñoo añandoo mu ne ma man du ma mën a dem waaye Barthélémy Dias laa yónni moo ma fay teewal. Keroog ba ma demee Alioune Badara Cissé yal na ko yàlla yërëm bi ñu waree jël kàddu moo ni damaa bëggoon ba dañoo commencé dara na sëñ Abdou Mbacke yi ñëw yéeg taxaw fii def ñaan. Yàlla dogal ku ñuy wax sëñ Muntaxa bu sëñ Cheikh Faty Fall mag ma ñu bokk yoon nekk fa ma ne ko nag yow mën nga xam waaye sama mag ngi nii ci suuf. Keroog man sëñ Muntaxa moo ñëw man sëñ ak sëñ Abdou Samad mu sëñ Modou Faty Khary man leen sëñ Muntaxa mii moo ma féete ak mag kon na def ñaan nañ taxaw woon keroog nag noonu la sama xel demaate ci jataayu tey bii. May am mbégte bu baax gannaaw bi ñu sante yàlla adduna nag nit ku ne ñaar rek la suñu borom booleel da ngay dëggu wala nga nekk ab naafeq. Ki dëggu nag mooy ki nga xam ne moom la suñu borom bëgg te bu ëllëgee moom mooy am bànneex. Dëggu wax ko baax na waaye jëf ko dafa ëpp solo. Waa diaspora bi ak patriote yi da ngeen a dëggu ndax mënees naa wax ni lii parti politique bu nekk Sénégal wala Afrique bëgg nga lu mel nii mais yéen la ko yàlla jagleel. Kon damay rafet njot ci seen mbir ndax am réew boo xam ni ba nga fa dalee ñëw ak léegi ñeent fukki at yi mën na ndax 86 ba léegi maa ngi ñëw Italie fu fi Sénégalais ne xam naa ko Europe fu fi Sénégalais ne li ci ëpp xam naa ko waaye Pastef bii ma gis ci patriote yi ñu am ko ci Ousmane Sonko mbirum suñu borom la waaye du bëgg-bëgg wala lu nit ki di xeetali ba mu am ko yàlla moo leen boole Ousmane Sonko mu jaral leen li mu leen jaral. Amu leen guddi amu leen bëccëg yàq ngeen seen nelaw ñàkk ngeen seen liggéey lu ne daj ngeen ko ngir Sénégal waaye bu Sénégal baaxee rek lu ngeen sonnoon rek da ngeen ko fàtte. Kon nag yàlla bu yàlla tas seen yaakaar. Bis ne suba di dimanche maa ngi woon Lyon dafa am loo xam ni fépp fu ma jaar ci Europe commencé ko ca Tenerife ba ni ma ñëwee Barcelone ci ñoom Fodé Mané ak fépp fu ma jaar France ba Marseille ba ñëwaat Italie fépp fu ma dem nee naa képp koo xam ne sama ngin nga loolu dama koy féetlewaat fii waaye waxoon naa ko képp koo xam ni yàlla boole na ma ak yow ñu am ak kóllëre ma am lu ma seq ak yow foo mën a bokk tariixa boo mën a bokk tey sama xarit ba ci jàngu bi ñi nga xam ne samay kóllëre lañ kenn ku ne ne tey carte d'identité ba bis jot
bu bis jotee dañ la wax carte d'identité man noo koy def ak foo koy def samay xarit dong nag laa ko wax ak samay nit ak ñi ma ko seqal te bi ma ko waxee léegi dama ne ñi nga xam ni sequma ko ak ñoom sama yoon nekkul ci ñoom waaye ñi ma seqal laay wax loolu ñu bàyyi loolu xel. beneen bi ci des keroog bi ma demee Torino dafa am témoignage boo xam ne dama ko waxoon ci Guy Marius Sagna mii te booba nekku ndax Toussaint Diatta mi nga xam ne moom ñoom Mbët Thiam ak waa Torino ñoom Medoune Diop ñoo ànd ñëw fii biñ ma dal ak ñoom Adrien ak ñoom ñu ngi fii ci mbooloo mi keroog biñ ma dalalee bi Toussaint waxee ni képp koo xam ni yaa ngi naan parti Pastef ay salafiste lañ salafiste Guy Marius Sagna du musulman du salafiste catholique la te mi ngi ci biir Pastef ma dolli ci ni Pastef mooy parti boo xam ni chrétien bi jullit bi murit bi xaadir bi tiijaan bi laayeen bi ibaadu bi wahabi bi ñëpp buñ dajee benn bëgg-bëgg la ñu am mooy Pastef beneen parti amu ko Sénégal loolu moo taxoon keroog ma wax ba tudd Guy Marius Sagna mi nii dafa am benn bis ma jógee aéroport ñëw ba tolloog seen permanence bi nekkoon Yoff ma fekk Diomaye taxaw ci buntu bi mu ni ma wàccal Ousmane a ngi ci biir bi ma wàccee yéeg c'est la première fois ma gis Guy Marius Sagna Ousmane daal ne ko Guy jógal sama sëriñ ñëw na Guy ni ko suñu sëriñ mënu ko déedéet yow doo jullit man maay taalibeem mënu koy nag yow bul añaan yow koy yaatal ma ci Sëriñ Abdou ñëpp bokk ca rek ma ne ko même bu la ko Ousmane nangul naa la ci kaf jërëjëf Mbacke Balla jërëjëf waaye bi ma Ousmane présenté Guy la mu ca wax naa ko Torino ñu bari dégg nañ dafa ma ne Guy de catholique la may jullit waaye wóor na ma ne gënuma koo maandu lépp loo xam ne sama diine bañ na ko ci maanaam jëlloo moomut respecté li nga xam ne maanaam moom la sa diine digal bu dee loolu Guy Marius Sagna mi gënuma ko lépp loo xam ne maanaam jomm naa ko def rek Guy jomm naa def loolu keroog waxoon naa ko Torino loolu laay répété waat fii beneen bi ci des ma wax leen ni rafet leen njort ci Ousmane Sonko man sama ngëm-ngëm laay waxe waxuma lu ma xam waaye damaa gëm ni ku yàlla bind ngay noy mënoo ci Ousmane Sonko dara yàlla mi ko bind andi ko fii mu andi moo koy sàmm ba li mu bëgg ci moom mu am keneen mënu ci dara président Macky Sall mii ñim njëkk a tàllal loxo ci Sénégal ci laa bokk jàppale naa ko ci lu baree bari waaye man ku may àndal ko ne li ma bëgg rek maanaam bu Sénégal soxlaa nga xam ne Sénégal soxla na li nga xam ne lu ñëpp bokk la ñëpp sàmm ko kenn ku ne gis ci sa bopp xëy na li ma bëggoon a wax lépp du ma ko mën a wax ndax temps bi jeex na te am na ñeneen ñu war a wax waaye maa ngi gërëm fu waay mën a jóge ñëw ci bis bi fu waay nekk ci réew mi ñi nekk ci diaspora bi fu patriote ne ci adduna bi Serigne Abdou mi ngi lay sant ci turu patriote yëpp ak ci turu sama mbokk yi taxaw sama gannaaw ak waa Italie yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum jërë ngeen jëf jëmmal ngeen bés bi jërëjëf Mbacke Balla